salaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne yéenay topp Yeumbeul TV comme ni ñu koy defee depuis kaawu Fallou bi tey nag ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh seet si benn mbokku tudd Moustapha moom dafa bëgg indi ay témoignages par rapport ak li nga xamante ni moom moo am ci kaawu Fallou bi mi nga xam ne moom moo nekkoon fii nga xam ne moo jàkkaarloog polisu Yeumbeul sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw merci beaucoup sëñ bi maa ngi lay fay. di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne tey ñoo ngi seetaan seen chaîne boobu di Yeumbeul TV nga ñëw nag ci tey ci cas boo xamante ne man bi ma ko gisee sax automatiquement dama tàggoog suma sago man jàppoon naa ne kii ci boppam jamono bii may wax ak yow mu ngi ci leneen mais ndeke boobu ba léegi si li ma dégg ci li ñu wax jamono boobu ba léegi ni may wax ak yow ni mu ngi fi nga xamante ne moom mooy prison. léegi yow yi nga xamante ni yow yaay Moustapha. nga ne mbir mi am na loo ci xam. est-ce que mën nga ñu rencontrer histoire bi nan la demee ak naka nga xamee nga xam ne mooy Fallou Fall. merci beaucoup Fallou ni ma ko xamee yàlla dafa def dama nekkoon fi nga xamante ne mooy Yeumbeul ASECNA nekkoon fa gérant ci benn boulangerie pâtisserie et restaurant jàkkaarloo en face zéro mètre la. ak polisu Yeumbeul ñi may seetaan yaakaar naa dëkk Yeumbeul ñëpp xam nañ ma amul ku ma xamul rawatina sax Dakar Sénégal ku ma xamul bariwul ma nekk fa ba benn jour li ma lay wax ni c'était en 2020 jàpp mois de février ba mars l'essentiel dépassé wul ñaari weer yooyu li ma la wax ni kenn du ko dindi amul kenn ku koy dindi ba boo defee investigation ci mandat de dépôt comme bi mu njëkk a am dépassé wul mois de février mars 2020 du ko dépassé parce que jour bi mu fay ñëw jamono boobu xool naa sama archive yi nga xamante ne employé ba nga xamante ne moo fa nekkoon sama élément boo fa nekkoon jour boobu kam fa fekkoon date ba mu fa ñëw ak na mu fa jugee dépassé wul boobu te jour boobu fa la ko fekk ma toog ay benn jour ay 0h jàpp 1h du matin li ma lay wax nii waaye Yeumbeul ñu ngi may dégg agent de police yi nekk foofu ñu ngi may dégg parce que ma daaw ma tëj sama place bi dama fa daan nekk 24h/24 presque su xale yi ñëwee xëy si man ma dem nelaw yi bu xale yi wàccee man ma ñëw veillé ba bër set tu vois ma toog benn jour ay 23h 0h et quelque jàpp 1h du matin benn waay ñëw fa muy Fallou bii nga xamante ne tey yaakaar naa coow li mu ngi bari lool ci réew mi mu ñëw na ma sëñ bi na nga def ma ne ko maa ngi fi mu nuyu ma fay ko mu ne ma man de dama doon bëggoon na def plainte fii nii ma doon laajte kan moo ma mën a bindal plainte fii ma ne ko monsieur mu ne ma ne ko heure bi de ñiy bind plainte wàcc nañ malgré que police moom du wàcc ñu ngi fa ñoom 24h/24 ku ne xam na ni commissariat yi di doxee mu ne ma ne ko léegi da ngay bàyyi ba suba boo ñëwee ay 7h du matin ba 8h di nga fi fekk ñuy bind plainte mën naa la citeel sax ña fa doon bind plainte jamono boobu kenn kii s'appelle Fallou Thiam muy benn paa boo xamante ne suma xarit la woon mu ngi may seetaan wala bu fekkee ne seetaan na ma Fallou Thiam ñu koy gën a xam ci Thiam Babel ak sama beneen papa encore muy nekkoon ancien policier aussi ñu koy wax paa Nguer moo fa nekkoon di bind plainte moom tamit nekk sama buntu place ak beneen booy boo xamante ne s'appelle Elas Ba nekkoon jeune étudiant nekkoon foofu yoroon fa Orange Money bi sama buntu place la nekkoon le fait que ma ñëw tuxu si fa si place bi Orange Money bi man maa wax pour ñu déplacer ko parce que dafa xaw a barré place bi ñu déplacer Orange Money bi hélas moment boobu mu ngi bind plainte hélas ba la tudd dina ma seetaan yaakaar naa bi mu ñëwee Fallou ma ne ko da ngay bàyyi ba suba ci 7h 8h nga ñëw fi di nga fekk ñu ñëw man bi ma toogaatee ba ay 5h du matin Fallou dafa ñëwaat 5h du matin bi na ma grand mu ne ma neexul ba neexul munu ma nelaw munu ma xaar sax suba jot parce que lii daf ma metti te tellement dama am problème ma ne ko problème bi nu mu demee mu expliquer ma muy ni problème bii demee ni koy nit ñi waxee am ñu bëri nag ñoo xam ne ñu ngi koy waxtaan ñu ngi koy interpellé te xamuñ ni koy interpellé man maa lay waxal li nga xamante ne mooy circuit bi Fallou moo njëkk a def plainte bi mu ñëwee 5h du matin boobu Fallou daf ne ma dama nekk ak suma tante sama jabaru papa la man sama yaay dafa génn àdduna mu nekk jantal booy bu yaru xaw ma ko vraiment xaw ma ko mais jamono boobu dama dem ba miin ko sax ba mu amoon sama numéro mu ne ma daf may tuumaal accusé tout le temps ay affaire
lu demee ci ay viol ay jël alal et cetera te man xamuma loolu wax na ma sax ba ne jël alalu jàmbur ma ne ma te man xamuma loolu mosuma ko xam ñi may xam dëgg xam nañ ne man liggéey laa xam est-ce que yaa ngi dégg sëñ bi ma ne ko léegi xam nga nan ngay def yoon mu ngi fi yoon am na te police yëmbal gii nga nekk nii fii xarañ nañu xarañ goo xamante ne lépp loo xamante ne bëgg nañ ko xam dinañu ko xam bu dee dëgg la wala bu dul dëgg ñoom dinañu xam ma ne ko léegi comme 5 heures 6 heures maa bi la nii am na benn booy il s'appelle Elas Ba moom souvent day teel mooy njëkk a teel a ñëw paa yi ay mag lañu peut-être dañuy xaw a naaje mais boo xaaree ba ay 6 heures maa bi 7 heures moom bu jugee jàkka ja day julli ji jàkka ja yàlla dafa ne mu doonoon booy bu julli te wax dëgg yàlla su jugee jàkka ja fii la may fekk day ñëw fii heure bii ak kurusam teg taabalam jour boobu ñu taxaw tuuti rek Elas jugee na le parce que mu ngi dëkkoon en face sama place bi mbedd bi jàkkaarloog sama place bi ñi may seetaan xam nañ li may wax école bi fii école bi nekkoon léegi mu ne ma ne ko voilà effectivement Elas mu ngi nii di ñëw sax bi Elas ñëwee ma ne ko voilà demal nga wax ak moom mu dem wax ak Elas na ko 1000 francs la 1000 francs la ko fay 5000 la yoroon déglul bu baax li ma lay wax man maa ko weccetu 5000 francs ñaari 2000 ak benn 1000 francs ma ne ko tu vas payer 1000 francs plainte bi soo koy bind da ngay fay mu ne ma ay loolu xam naa ko ma ne ko ok mu ne ma ndax am nga mën a 5000 ma ne ko oui am naa ko ma wecc ko mën a 5000 mu ne ma man sax dama xiif mu wax ma de na ma man sax dama xiif ndax ñaari fan a ngi nii presque lekkuma ndax problème bi munu ma nelaw mu joxañ benn croissant beurre pain chocolat ak drops ñoo fa nekk ak maanaam viennoiserie quoi mu ne ma bii ñaata lay jar ma ne ko bii de 400 francs lay jar mu génnee 100 francs mu di génnee 500 francs ci poosam 500 jox ma ko ma génnee croissant beurre bi defal ko ci sachet mu dos ma rokk de wecc 100 francs ma génn dem ci jàlloo café bi nga xamante ne mu ngi woon foofu mu ngi tuddoon Mamadou jàllo café bi Mamadou la tuddoon xaw ma fu koy jant bi di tiim waaye bu ma seetaanee moom dina xam li may wax ma jëndal ko fa kaasu café ak meew bu 150 francs moom Fallou de ma ne ko toogal nga ndekki mu toog di lekk ba mu yàgg taalibe bi ñëw souvent taalibe day ñëw fajar gi noonu sama plat ma leen di sara taalibe bi ñëw mu jox ko kaasu café bi ak croissant beurre bi ma ne ko doo lekk mu ne ma yàlla xam ne aw ma sax appétit ma ne ko ok d'accord léegi si la Elas ñëw ma ne ko kee Elas la mooy bind plainte bi mu dem wax ak Elas bindal koo plainte bi man nag la mu def ca plainte bi xaw ma ko mais l'essentiel problème bi nii la demee léegi mu ñëw dugal ko ci suba gi li ma lay wax ne ay 7 heures et quelque bi mu ko dugalee chef de poste bi ñu jox ko benn papier ma ne ko papier bi da nga koy garder mooy wane ne yow dugal nga fi plainte ñoom fa la ñu mën a amee li nga xamante mooy référence pour plainte bi mu ne ma ok d'accord ma ne ko nag da ngay ñëwaat mu ne ma waa baax na mu ñëw retourné waat ñëw na ma man de plainte bi dama ko bëgg a retirer dama ko bëgg a dindi ma ne ko ah mais booy da nga koy dindi lu tax nga koy dindi mu expliqué la na ma non sam papa nangam ak famille bi dañ ne xaw ma lan ak lan ma ne ko famille bi ab lu manti doon da ngay def lii pour sauver sa bopp parce que lii laa doon xalaat man munu ma koon wax xaw ma li ci am mais lii laa doon xalaat ma ne ko pour nga sauver sa bopp nag lii rek mooy wane ne yow mii fi nga nekk nii dëgg la ak li nga nekk nii dëgg la mu ne ma noo bàyyi rek ma retiré ma ne ko amul problème mu demaat ci Elas Ba la tudd mu ngi may seetaan wala bu dee dina ma seetaan mu ne ko Elas Ba damay retiré plainte Elas laaj ko na ko lu tax nga koy retiré comme noonu mu expliqué noonu Elas bindalaat ko encore mu fayaat ko 1000 francs Elas bindalaat ko encore mu dem dugalaat ko encore muy li nga xamante ne moom mooy décider plainte bi mu ñëw na ma retiré naa ko ma ne ko amul problème c'est bien comme ça problème la kay yaakaar naa te yaa jël décision amul problème ok frère mu ne ma vraiment yow ku baax nga ñu tooñeen ñu kii waxtaan noonu ba mu jëloon sax sama numéro ñu demaat ay 2 semaines li ma lay wax nii defaat na 2 semaines mu ñëwaat fa encore na ma même cas instant bi daf ma wax na ma damay kii doomam damay jël sa damay xam nga dama séq ak doomam xale boo xamante ne kenn xamul nu mu toll xanaa man may jartal men mu wax ma lii de xanaa su doon jigéen kese la ma dem fay sax xanaa moo ma ko jaral parce que tax man jigéen tollul ma foofu Fallou moo ma wax lii Fallou moo ma wax lii man Moustapha laa la wax ku dee ak sa bàmmeel kullul xaqu walaw kaana muran te yow mal xiyaam kenn ku nekk sunu borom dina na la laaj ci bàmmeel yow li nga doon def nii ak li nga doon wax nii ak jëf jii nga doon jëf fan nga ko teg ak lu tax nga koy def fa amaa mënu utiya kitaabuhu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran alquran a ko wax kon li may wax ni kenn jaralu ma ci wax lu dul dëgg frère Ismaïla léegi bi Fallou ñëwaatee na ma damay defaat plainte ma ne ko ah boo mu ne waaw ma ne ko encore mu ne waaw ma ne ko waa demal comme xas na xam Elas ba pare te Elas mu ngi fa mu demaat
defar plainte bi muy def plainte bi tag rek maire bi ñëw mu ne effectivement maire bi kii la kii mooy sama tante ma ne ko ah bon mu ne waaw ma ne ko ok d'accord man xam nga Sénégal dafa dañ kump li ma wax maa ngi bëgg a am ma nit beneen version maire bi mu ngi ànd ak benn xale maa ngi bëgg am beneen version pour dañ kumpa rek xam nga comme ni koy Sénégalais di faral di defee rek ma ñëw maire bi taxaw noonu ma ne ko maire ça va mu ne ça va ma ne ko loo bëggoon mu ne ma man de dama am benn problème bu xaw a triste noonu dama am benn problème dama ñëw nii pour voilà police ma ne ko problème la mu expliqué la dama kii nii daal dafa topp sama doom di ko baaraamook di ko def lu ne di génnee awraam lii la ma wax di génnee awraam sax la ma wax déglul bu baax li ma lay wax ma ne ko ah bon mu ne waaw ma ne ko xale bi mu ne ma waaw ma ne ko ah waaw peut-être man ba tey maa ngi sama xel mu ngi ñaaw quoi mais man maa ngi jàpp ne gentleman bii ma gis pour man jàpp naa ne bu dee mu ngi ànd ak sagoom pour man li maire bi wax warul woon a nekk dëgg ma ne ko ok maire bi ci boppam xaar ba fàllu pare maire bi dem ci hélas ba tey maire bi man maa ko jox baa mu toog mu ngi may seetaan bu dee mu ngi fi maa ko jox baa mu toog maa ngi ko jox benn banc traverse boo xamante ne dañ ko daaj à bois ñi may seetaan xam nañ waa police yëmbal bi jàkkaarloog man xam nañ li may wax déglul bu baax li ma lay xamuma fàllu xamuma maire bi xamu bokkuñu dara furul sa Adama Kawa problème bi dama ko gis ma xam ne problème bii dafa doonoon problème boo xam ne bu ma fekkee woon la c'était en 2020 li ma lay wax ni yàgg na ñu ngi ci on est à 2025 kon loolu yàgg na léegi ma ne ko maire bi toog bi mu fàllu paree dugg maire bi dem ci hélas ba encore ba tey de jeune étudiant bi ba tey moo bindaat plainte bi nga xamante ne ba tey moo jëmaat ci maire bi est-ce que dégg nga wax bi moo bindaat même plainte encore bi nga xamante ne moom la maire bi dugal au niveau des commissariats bu yëmbal jamono boobu mun naa la wax adjudant ya fa nekk di leen di nuyu de passage mu doonoon ay adjudant yoo xamante ne liggéey rek leen taxoon a jóg askan wi kese moo leen taxoon a jóg doonoon ñu am expérience ñu am xam-xam di nuyu de passage sama vraiment sama benn xarit bu nekk foofu s'appelle adjudant Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage doon koo xamante ne yaakaar naa exemple la ci police parce que man xam naa lu bari ci moom loo xamante ne vraiment maa ngi koy gis di ko dégg aussi ci nit ñi vraiment mu doon ay seede ak témoins yoo xamante ne yu ama am solo la loolu la ñuy xaar ci ñoom. damay bëgg aussi sénégalais yi di arrêté naan police jàpp na kii sans autant mu am preuve wala police jàpp na kii wala amul ci lu ko leer. police tantuñu ko pour mu jàpp nit ki ay preuve police laajuñu ko preuve il faut ñu xam loolu police même bu fekkee ne tey ñaari nit am nañ problème tey problème boobu dem police balaa def lenn ki nga xamante ne mooy premier problème wala fi ñu jàpp ne mooy problème ba kooku moom directement dañ koy téye est-ce que yaa ngi comprendre voilà kon dañuy war a arrêter loolu police ndaf fi nekk pour ñëpp amaana nag tey parfois ñu jox police loo xamante ne teg ko ci loxoom loo xamante ne lu ñu bind la mu jugee fi nga xamante ne moom mooy administration wala mu jugee ci ki nga xamante ne yaakaar naa professionnel la comme ñoom it ay professionnel lañ mais yeneen professionnel aussi dañu am damay ñëw ci côté li ñuy wax comment dirais ay certificat médical police defarul médical bu fekkee ne médecin dafa defal médical jox police lan lay def dafay sukkandiku parce que médecin moo bind domaine am la moom moo bind jox ko li nga xamante ne mooy médical boobu fa lay sukkandiku kon yaakaar naa police nekkul fa pour preuve ba ci boppam wala tey kiy joxe preuve ak yooyu loolu juge yi la ak ñi nga xamante ne mooy procureur. léegi yow maire bi nga ko abalee baa mu toog ba nga ñëw àndu si bëgg dañ kumpa yow lan nga découvrir foofu. man li ma découvrir foofu mooy lépp nekkul dama jàpp ne nit la rek peut-être problème la ci forme bi laa yem du ma yegg ci fond bi mais forme bi mooy bi maire bi toogee ba sa hélas boobu di ko bindal plainte ba hélas ba di ko bindal plainte hélas bu laajee xale bi maire bi ci boppam mooy tontul xale bi ba dem ba maire bi mooy tontul xale bi après hélas mujj na ko parce que sama place la hélas toog ñoom fa la ñu toog sama buntu place la man sama buntu place la sama buntu restaurant la ci buntu bi la nekkoon ci buntu bi ñoom lañ daan toog hélas jour bi ñu koy bind ci buntu bi la toog ñu may seetaan waa police yëmbal xam nañ li may wax bi maire bi xale bi di expliquer maire bi mooy mujj tontu hélas na ko bàyyil xale bi wax xale bi mën na wax su laajee xale bi na ko dafa jël baaraamam dugal ko sama awra sama kii nii sama kii bi maire bi na ko déedéet waxal bant dégg lu baax li ma lay wax maire bi na ko non waxal bant hélas na ko déedéet ndax booy bu direct la woon hélas franchement parler pour wax dëgg ku direct la woon lu mu la bëggoon a wax daf la koy wax directement lii xam naa ko ci moom da doon bind plainte dëgg la waaye bokkoon na ci ñi nga xamante ne ba tey lépp li nga ko wax lay bind du ci yokk dërëm parce que man xam naa ko yàgg nañu man ak moom
bi mu waxee loolu maire bi di répété ba hélas ma ko ok d'accord xam nga hélas moom 1000 francs rek peut-être lay xoolaale encore pour bëgg finaliser ak ñoom dàqali ko ak ñoom hélas bind plainte bi maire bi li mu ko wax la hélas bind hélas dem maire bi njëm di dugal plainte bi jamono bi maire bi dugal plainte bi Fallou moom ñëwaat na ci man na ma waa dugal naa ko waaye maire bi xam naa ne dina dugal plainte ma ne ko yoon daf fi nekk pour ñëpp yoon nekkul fi pour maire bi yoon nekkul fi pour hélas yoon nekkul fi pour Fallou yoon dafi nekk pour tout le monde rawatina police yëmbal gii nga xamante ne fa nga ñëw commissaire Diouf adjoint bi moo nekkoon commissaire Faye adjoint moo nekkoon commissaire Faye nekkoon ñoo xamante ne jubbanti gii ñuy woote ñoom sa la ñu nekkoon man ñeme naa ko waat ñeme naa ko wax ne xam ne parce que nit la damay yor xel di xalaat te dama def fépp ci àdduna je fais partout dans le monde dama dajee ku ne dama nekk ku ne dama fréquenté ku ne kon yaakaar naa bu nit ñi di wax naan ay police deful liggéeyam ay police amul preuve police laajuñu ko preuve maire bi ay waxam ci boppam fa la police sukkandiku ak li nga xamante ne ay professionnel ñoo ko bind jox ko xaw ma nag lu ñu falsifié la xaw ma lu nekk dëgg la. naka nga jàngatee waxu maire bi en tant que fekkee. waaw ak waxu Fallou naka nga ko jàngatee yow. waaw du ma juge mais sama jàngatu bopp ndax nit ku ne xalaat nga yor xel nga yor di xalaat. li ma jàngat mooy maire bi muy wax man xam naa ne automatiquement xam naa ne kii li muy wax amul man xam naa ne kii li muy wax du dëgg waaye sama yoon nekku ci mënu ma ci wax peut-être tey laa ci am droit wax wala tey laa ci am fitu wax. lan moo tax nga jàpp ne maire bi jamono boobu li muy wax du dëgg. parce que ni mu koy waxee la ni mu koy interpellé la ni muy waxee la dafay wax version bi après mu waxaat beneen version daf may wax lii après mu waxaat leen wala soit boo xale bi di wax moom dafay araftu xale bi pour moom bëgg a wax ci place su xale bi. te jàpp naa ne xale bu mën a wax di wax pour man moom nga war a bàyyi mu wax parce que moom la dal bi ma ko laajee ma ne ko maire mu ne ma ne ko mbaa gaañu ko mu ne ma gaañ na ko kay ma laaj ko sax na ko est-ce que yóbbu na li nga xamante ne moom mooy la mu judduwaaleel mu ne ma déedéet médecin bi nee na mu ngi fi ndawam comme ça veut dire que mooy ndawam est-ce que yaa ngi dégg bu baax fee waxee waaye nee na da koo gaañ ci côté yi nag moom ku ne mën na ko moom sax xanaa bon xaw ma nag moom sax xanaa mën na gaañ doomam ci côté yi bu dee ci côté yi la jàpp naa ne ki dem bay viol wala ki nga xamante dem na bay séq ak nit ki wala day séq ak benn xale pour man jàpp naa ne doo jël ay bant ak yooyu di ko ci dugal wala ngay jël ay kii di ko fi dugal bu dee viol laa wax de te bi bant la wax bare wëlbati ko waxaat baaraam. xale bi moo ne baaraam. baaraam maire bi na bant. loolu ci sa kanam la. sama kanam la man maa ko fekkee sama numéro 77 la 710 66 16 moom laa mos a am sama àdduna mosuma ko changé fuñ ma ci woo mun naa ci wuyu ji te maa ngi conseil ñi nga xamante ne ñooy famille Fallou ak ay avocat wam nañu topp lii nekkul loo xamante ne lu ñu war a mën a bàyyi la mu sedd ndax première acte la rek première acte la lépp am na lu bari lu ko ci yoon may am na lu bari lu mu ci dese ndax gis ngeen ko acte nañ fi nit fa tëj ko ñaar fukki at mooy kaawu Fodé Ndiaye Colobane mooy kii boobu ñu rayoon yéen a ngi koy dégg yaakaar naa fàttali ngeen ko mooy policier boobu ñu rayoon ñañ ci doon topp dañu la tëjoon première atte tëj leen ñaar fukki at ak travaux forcés mais bi ñu defee appel wala bi ñu leen atte waate dañ leen seetal libéré leen kon jàpp naa ne ba tey confiance war na am ci diggante Fallou bi te yaakaar naa procureur ak ki nga xam ne ñooy juge bu ñu seetaanee témoins yi danañ xam ne sénégalais askan wi ñooy wax te dinañ xam ne lii am na lu ci laxasu li ci laxasu nag xaw ma ko ci forme bi laa yem du ma yegg ci fond bi mais li leer ba leer mooy nañu bàyyiwaat xel bu baax xam ne pexeem jigéen la mën na lu ne nañu bàyyi xel ne aussi mbirum famille la lu ne mën na ci nekk waaye nañu bàyyiwaat xel fu ne mbirum jalousie mën na ci am ndax dégg ngeen ko yaayam dafa génn àdduna soxna papaam la ñii naan liggéey na ko da koo liggéey da loolu sama yoon nekku ci paa bi mën na topp sax naf su bakkenam paa bi mën na topp naf su bakkenam du ma ne da koo liggéey du ma ne nii mën na topp lu ko neex rek topp bakkenam ba lu ko maire bi wax mu ne ko waaw ba bëgg sànq li nga xamante ne mooy njabootam mais na bàyyi xel moom tamit ne ëllëg yowmal xiyaam sunu borom dina ko laaj noo yore woon say njaboot moom paa beeg ak képp koo xamante ne laale na ci wala bokk na ci li nga xamante ne bu dee pièce la bu dee lu ma manti doon la man ci forme bi laay am mais nañu bàyyi xel ne Fallou li may wax nii man sama bàmmeel laa toog lu ma fekkee la lu ma gis la te lu ma xam la police yëmbal la xewee woon te ka bind plainte bi hélas ba la tudd maire bi ba muy ñëw fa la ma fekk Fallou ba muy ñëw fa la ma fekk Fallou maa ko jaay li mu ndekkee kon xam naa bu baax ci li may wax kon lii nañu bàyyi xel askan wi procureur je interpelle directement autorité yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñu xam ne Fallou ci askan wi la bokk ñu xam ne tuumaal bii wala tey lii nga xamante ne teg nañ ko ci deram nañu xam ne ab jullit la rek ndax tegoon nañ ko ay yonent
engagement bi nga am ba taxaw di dénoncer pour woo ñu ñëw lan la da ngaa bokk ak Fallou wala qu'est-ce qu'il y a lan barki Mouhamed bokkuma ak moom dara bokkuñu si Adama ak Awa dëkkuma sax yëmbal liggéey moo ma fa yóbbu woon man dëkkuma yëmbal xam nga fi nga ma fekk yaa ngi ma fekk Tivaouane Peulh Apex n'est-ce pas kon yaakaar naa dëkkuma yëmbal aw ma sax mbokku yëmbal famille sax aw ma ko yëmbal lu dul xamee liggéey moo ma fa yóbban mission la woon mission boobu ba mu jeexee booba laa fa jógee ñoom xam nañ li may wax Fallou xaw ma fu mu dëkk xaw ma ay mbokki Fallou xaw ma baayam xaw ma yaayam maire bi aussi pareil kon li may wax ni damay wax sama aqulaay tàlla pour ñu xam témoin dafa baax maa fekkee tubaab dafa xam wala droit wala tey nit dafay soxla maa fekkee maa gis ndax xam-xam bi dëgg wér dëgg mooy bi nga fekkee ak bi nga gis xam-xam bi ñu la jàngal sax du xam-xam parce que fekkee ko dañ ko bind jox la est-ce que ko bind lim bind lu am la lii man maa ko fekkee lii man maa ko fekkee te hélas ba mu ngi dund deewul xaw ma fu mu nekk mais mu ngi dund deewul plainte bi moom moo ko bind moo ko bindal maire bi Fallou mu ngi deewul mu ngi may seetaan bu fekkee ne tey yàlla bu ko dellu siwaatee dina xam li may wax dëgg la. mais maire bi dañ ne ñoom seen famille dañ ne ñoom maire bi mës a def plainte. waxuñu dëgg waxuñu dëgg man maa ko wax dañuy fen waxuñu benn dëgg plainte bi hélas ba moo ko bind hélas ba bu dee deewul dana leen man maa bind plainte bi waxuñu dëgg maire bi dafa bind plainte. man jàpp naa ne sax police tey loolu du ñëw rek tam jàpp na ci loo xamante ne dafa plainte lu tax médical repos médical am fa certificat médical am fa certificat médical fu mu am est-ce que plainte du fa am ndax boo ñëwee police li ñu lay njëkk a wax mooy bu dee problème ay affaire de viol ak affaire de blessure rek la dañ naan la est-ce que am nga repos médical am nga certificat médical demal nga wuti ko soo ko wutee ba pare nga dugal sa plainte boo dugalee sa plainte ñu sukkandiku ci li nga xamante ne loolu la médecin bi wax mais jàpp naa si li ma jàpp man je suis pas agent de police ni adjudant ni procureur ni juge mais jàpp naa ne comme ni ko yoon waxee problème am na ñaari sénégalais la ñaari citoyen la il fallait que am lu leen lié il fallait que adjudant bi wala enquêteur bi nga xamante ne moo koy déglu am fu mu sukkandiku fi mu sukkandiku mooy plainte ba jël li nga xamante ne mooy PV ki jéggal ko ki nga xamante ne mooy procureur sukkandiku ci jébbal si bi li nga xamante ne moom mooy problème bi juge bi mooy juge mooy décider foofu la ñuy soxlaa li nga xamante ne mooy preuve mais police laaju ñu ko preuve. les comportements Fallou nga xam ne ku xam nit nga ñëw rek gis Fallou ñëw ni mu comporté woo ak ni nga ko jaayee ak ni mu waxee ak yow ban genre nit la jox. nit ku correct nit ku am yar nit ku am teggin nit ku am respect jour boobu casquette la sol casquette bi daf ko mel ni lu ko xaw a wàccee nii déggoo ma de. wax ak man. laaj ma li ma lay wax nee naa la premier jour bi guddi la fa ñëw ay 1h presque du matin. guddi la njëkk a ñëw waaw pour bëgg def plainte man maa ko renvoyé na ko ñi bind plainte wàcc nañ da ngay bàyyi ba suba demi matin nga ñëw parce que man dama fa doon nekk 24h/24 presque daaw ma nelaw bi ma fa fekkee guddi googu bi ma ko expliqué sa fajar ga dafa ñëwaat na mënu ma nelaw bàyyil ma xaar leen ñu ñëw après taxi la hélas ñëw. est-ce que dégg nga wax bu baax Fallou bi muy ñëw benn personne la àndaloon mais kooku daf ko fa bàyyi dafa demaat après man li ma gis boobu Fallou bi muy ñëw man bi muy njëkk a ñëw moom moo ànd moom kese moom ak benn waay mais waa ji dafa mel ni xaw ma moto la ñu yoroon xaw ma daal lu ñu yoroon mais l'essentiel am na ku mu àndal bi mu ñëwee ci boppam man dafa ma fekk si biir place bi ma taxaw parce que place bi du tëju man kese maa fay nekk bi mu ñëwee nuyoo ci biir place bi ma fay ko li may wax ni am na ku ñuy wax la nabiyee Adama Sène dina ma seetaan yëmbal la dëkk tàggkatu yonent bi la Seydina Mohamed rek ko ñor jour boobu li ma lay wax Adama Sène ci boppam dafa ñëw wax ak man ba pare wane ginnaaw rek Fallou ñëw loolu yàgg na c'était en 2020 wax naa la li ma la wax dama am archive yi parce que li tax ma am archive yi mooy sama liggéeykat ba fa nekkoon ci suba ga ka waroon a xëy si ka nga xamante ne moo xëy si woon jour boobu dama jàpp heure ba mu jour ba mu fa ñëw moom maanaam jamono ba mu fa ñëw ak jamono ba mu fa jógee il s'appelle Aïssatou moo ngi may seetaan yëmbal la dëkk jour boobu moom moo xëy si Aïssatou boobu ci boppam 2020 janvier février ba mars kon problème bii mënu ma la wax date bi exact mais dépassé wul mois de février ak mars su ko dépassé lu ma la waxati bu ko gëm na ma procureur woo bu dee dépassé na février mars bu dee déféré nañ ko te yëguma sax déféré bi bu dee déféré nañ ko jamono bi ñu ko déféré kon dépassé wul février mars 2020 dépassé wu ko lii man maa la ko wax frère lii nag damay wax pour témoin en tant que jullit en tant que mbokk ndax ñoo bokk ci aadama wax naa la bokk ma ak Fallou dara xamuma ko xamul ma foofu laa xamanteeg moom
mais damay waslu sama àq ndax yawmal xiyaam ci boppam sunu borom kenn ku ne dina la laaj lii nga waroon a leeral te leeraloo ko wala lii nga leeral fan nga ko tegoon est-ce que lu wér la am sunu borom xam na wallaahu axlamu mais ku dee ak sa bàmmeel maire bi na xam ne ci boppam dafa am njaboot wala dafa ami mbokk ak lu manti xew ak lu manti am ci boppam na wax lii dëgg ji ak lu manti xemit na wax li nga xamante ne mooy réalité mais bu mu ne bindul plainte bu ko waxee waxul dëgg maire bi su ne bindul plainte waxul dëgg. léegi caractère maire bi yow lan la jox yow maire bi nga xoolee caractère am. non ñëwee non franchement foofu. xale bi ci boppam xale bi. waaw est-ce que jot ngaa seetlu xale bi. ba xam gis nga ci moom benn signe triste. déedéet wala signe. déedéet ku nu violé. déedéet ak doxinam gis nga ko. déedéet doxin ni gis naa doxin bi. amul lenn lu ma wan ne luy wane ne xale bi gaañu na ci awra wax dëgg aw ma droit di xool ay awraam ak yooyu noonu franchement parler. parce que yegguñu fa du sama domaine aussi aw ma droit boobu. mais li leer ba leen mooy gisuma lenn ci xale bi luy wane ne xale bii mu ngi am blessure peut-être blessure yi ñoom peut-être ñoom ñoo ko xam mais man moom gisuma ko ci doxinam gisuma ko aussi ci waxinam maire bi mënu ma la wax ne la ay lii ak leneen ndax nit la rek nit dafa lëndam mais li leer ba leer mooy maire bi muy ñëw dafa triste te li muy wax juste wul moom lii moom mën naa la ko wax li muy wax nekkul lu juste man la Moustapha ñu gën ma xam ci professeur nekkoon ASECNA yëmbal en face 0 mètre ak police yëmbal commissariat yëmbal ñi may seetaan xam nañ bu baax li may wax aw ma lu may làqatu aw ma fu may dox di jaar aw ma lu ma xamante ne dama koy am mesure barrière ci Sénégal merci beaucoup frère. jërëjëf kàddu ngay jeexalee. kàddu gi may jeexalee mooy message la bu may lancé ñu xam ne alquran ci boppam nee nañu képp koo xamante ne yaa ngi def di jëf ak loo mënti jëf yawmal qiyaam sunu borom dina na laaj li nga doon jëf nii est-ce que dëppoo woon naag li ma samay sart ou pas. xam nga li dañ ne dëppoowul ak sart réew mi ba tax ne tey lii am mais sunu borom dina laaj ëllëg aussi yow mi jëf lii est-ce que dëppoo woon naag samay sart ou pas fa man yaxmal misxaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misxaala sarratin saran yara te ala kulli haal benn kenn rek moo lay wéttale sa bàmmel muy sa jëf xarit boo mënti am mbokk boo mënti am famille boo mënti am alal joo mënti am bis dina ñëw kenn rek moo lay wéttale muy sa jëf te kon lépp looy jëf ci àdduna fexeel mu doon jëf joo xamante ne jëf ju lay wéttale lu baax la bu dee bu baax la sa ngay tëdd bu dee lu bon la ay jaan lay doon di la màtt si biir bàmmel ba keroog munkir ak nakir ñëw di la laaj yow yaay kan ak foo jugee ak kuy sa borom et cetera et cetera kon nañu bàyyi xel si jëf yi ñuy def fii ci àdduna ndax lu mat a bàyyi xel la merci maa ngi jaajëfal ñëpp di nuyu aussi vraiment de passage police su yëmbal man su may wax si su ñuy wax naan police deful liggéey wala police ni man dama naan non parce que man dama ne yàgg ak ñoom ñu gis liggéey bu rafet bi ñuy def gis éléments yi aussi li leen liggéey bi jaral ak sacrifice yi ñu ciy def aussi am na benn agent bu fa nekk yaakaar naa vraiment di ko nuyu de passage muy Moussa Kalamoula doon koo xamante ne yàlla seede na ne billaay wallaay seen xarañte lu ñu bëgg a xam dañ koy xam lu ñu bëgg a def dañ koy def ndax tout le temps ak comportement bi ñuy ñëwee ak yéen kon nañu arrêté ay police deful liggéeyam police arrêté na kii amul preuve wala amul li police laajuñu ko preuve nañ ci il faut sénégalais yi xam loolu police dafa am fu muy sukkandiku ñoom xam nañ ko seen domaine la peut-être foofu lañ sukkandiku le reste mooy maire bi ci boppam na wax akulaay a tàllaam te di interpellé waat aussi avocat yi nga xamante ne ñooy avocat fàllu yi yoon am na lu bëri lu mu leen may li leen yoon may nañ ko continuer def ko gis wax naa leen ko ci biir yi wax premier acte Sénégal du dara premier jugement du dara mën nañ la juger tëj la 50 ans fii nii laa wax ci àdduna nga def appel wala nga dem ci ñu taxaw a juger waat la tey nga yi ñu setal la libéré la kon maa ngi ñaan fàllu mii ci kàttanu yàlla bu fekkee ne lii ñu koy tuumaal du dëgg yàlla na ko turandoom wàllu fa mu nekk yàlla na ko turandoom génnee fa mu nekk si barke alquranul karim merci beaucoup frère